نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. tey ñu ngi war a tàmbalee bu ko neem soob na sama borom ci ay boo xam ne yàlla borom bi subhaanahu wa taala daf na ciy tere wala day tere jaamam ñi nga xam ne dañ koo gëm ñu méngoo ak di xaritoog ñi nga xam ne dañ koo weddi di ci wut ay xarit di leen jox ak cofeel bàyyi ñi gëm yàlla. borom bi subhanahu wa taala daal di wëlbati ku tëkkut ñi def loolu wax ne ku def loolu de maanaam amoo fi yàlla dara képp koo xam ne si def nga loolu sën nga wicc ci yàlla. mu ne laa yattaxid la xëy na iltiqaau saakinayni ñaari sukkoon yu daje lañu bañ ñu daje. laa yattaxidi bu mu jàpp almuminuuna ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla bu ñu jàppee alkaafiriin ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla awliyaa ñu nekk seeni féete min duunil muminina walis way gëm yàlla yi. maanaam ñi nga xam ne yàlla daa def ñu nekk ñoo xam ne gëm nañu yàlla melaw ngëm yàlla mi ngi dund ci ñoom suñ boroom nee na maa ngi leen a aaya ñi jàpp ñi nga xam ne ay yéefar lañu ñuy wedd yàlla ñu jàpp leen ay péete bàyyi ñi nga xam ne ñooy ñi gëm yàlla. moo xam da nga leen di bëgg moo xam da nga leen di dimbale moo xam da ngay dimbali ko ci ñoom ci menn mbir moo xam nañ ko dafa nekk biir jullit bi. borom bi ne wa man yafaal ku def daalika loolu yi fa laysa min allahi fi shay fa laysa min allahi fi shay mooy maanaam jotewul ak yàlla dara maanaam dogoo na ak yàlla diine yàlla ji itam amu ci benn jël ndax méngoo ak ñi nga xam ne ay yéefar lañ mënta daje mukk ak ngëm yàlla. ngëm yàlla mooy lan da lay digal nga méngoo ak yàlla méngoo ak xarite yàlla yi méngoo ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla dimbalante ak ñoom ci taxawal diine yàlla ji ak jihaad ak ay noonam. ndax borom bi di wax ne wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaa baad ñi gëm yàlla tey góor ak ñi gëm yàlla tey ay jigéen ñenn ñi féete ña ca des lañ. kon koo xam ne da ngaa dem di féete ak yéefar yi bàyyi ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla dem féete ak ña nga xam ne ñoom seen lépp mooy fay leerug yàlla gi seen lépp mooy fitnaal ñi nga xam ne ñooy ñi féete ak seen borom kooku day daal di génn ci kuréelum ñi gëm yàlla day daal di mujj ci kuréelum yéefar yi. moo tax suñu borom subhanahu wa taala ci beneen baram ne wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum képp koo xam ne nga féete ak ñoom ci yéen na la wóor ne kooku fa innahu minhum ci ñoom la bokk. aaya boobu kon da tegtal nekk na ci buy wane ne ab julli daa war a sori ñi nga xam ne ay yéefar lañ warta jaxasoo ak ñoom warta xaritoo ak ñoom warta jàng jëm ci ñoom. waaye itam aay bi xam le ne dëgganut maanaam ñu jël ab yéefar di ko fal muy jiite jullit ñi ci genn wet kenn warta dimbali ko ab yéefar itam ci mbir yi nga xam ne ci intérêt jullit ñi la jëm. moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne ci yeneen i barab yaa ayyuha alladina amanu la tattaxidu aduwi wa aduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bil mawadda yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla bu leen jàpp samam noonu man yàlla di seenum noonu ngeen jàppe ko awliya wala ngeen jàppe leen ay péete di jéem a nag amanteeg ñoom ak cofeel te xam ngeen ne ñooñu waxat kafaru bima jaakum min al xaq li nga xam ne moo leen dikkal ci dëgg ñoom dañ ko weddi. su fekkoon ne sax dañ koo gëm nga mën a wax waaye dañ koo weddi ñoom gëmuñu li nga yor comme que gëmuñu li nga yor nag kon bul jéem a féete ak ñoom ci ak cofeel wala ci dimbale leen wala dimbali koo leen. aaya boobu mi ngi wàccoon ci wax Xaatib ibn Abi Baltaa ci ba yéen sallallahu di fatxu Makka ci jamono jii nii xam naa yàlla na lool ñu nettali ko ci weeru koor bi ndax ci lañ fatxuwoon Makka. yàlla daa def Xaatib ibn Abi Baltaa bind ab leetar di ci wax yëgal yéefar yi xam nga yéen sallallahu dafa ñaanal yàlla ne ko maa ngi lay ñaan nga téye nga gumbaal ma bët yi waa Makka ba ma dal ci seen kaw te buñu ma yëg. Xaatib ibn Abi Baltaa bind ab leetar di yëgal waa Makka te yéen baa ngi waaj a ñëw te mi ngi ak mbooloo moo xam ne bu ñëwee mën na leen songu. yàlla mi dara tawut suñu borom xamal yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko am na ko bind ci biir jullit ñi ab lettre jëmee ko Makka bu ma yonent salaatu salaam daal di yebal ñenn ci saxaaba yi ngir ne leen bu ngeen demee ba defuñu wax rawdatu xaaq
da ngeen ba tase benn jigéen boo xam ne Xaatib ibn Abi Baltaa mi bokk jullit ñi moo ko jox ab lettre pour mu jox waa Quraysh da ngeen mu ko nangul ña ngi ko fekk ci barab boobu laaj ko muy nakk nakal ñu nar ko kii mu daal koy génnee ci musóor gi ci xuruun yi nga xam ne si maanaam moom defoon ci bopp bi daal koy joxe ñu ko jàngee ñu gis ci Xaatib ibn Abi Baltaa ab jullit la waaye mi ngi wax yéefari naan leen ngeen wattu ni ko tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëw ñu ñëwee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Xaatib ibn Abi Baltaa ne ko li nga def lu la ci xiir Omar bi nga xam ne moom wax naa la taxawaayam ci mépp mbir mooy nañ ma bàyyi ma dagg loos loolu la wax ci sens ne bàyyi ma dagg loos bi kii maanaam ab naa fex la Yonent bi ne ko déedéet kii fekk woon na Badar bi teew woon na Badar te est ce que maanaam xamoo ba xam yàlla ba waxoon na waa Badar ne leen def leen lu leen soob jéggal naa leen Badar dafa nekk taxawaay boo xam ne fii képp ku fa taxawoon rek maanaam def nga effort bu rëy boo xam ne fii mën naa am suñu borom jéggaloon na boole ku fa teewoon te kon suba léegi doo am droit ci rey Xaatib ibn Abi Baltaa ne yaa Rasulallah lii ma def du jaagi ne sax dama ko def ngir weddi lislaam wala bëgg a féete ak yéefar yi waaye nag dama wóor ne ñi nga xam ne ñooy ay yéefar saxaaba yi ñi ci gën a bari kenn ku ne ci ñoom am nga ak mbokkoo ak waa Makka te man awma genn mbokkoo ak waa Makka ma bëgg maanaam lettre bi taxawaayu mbokkoo nga xam ne danañ ma mën a jàppale dañ ma mën a dimbale loolu defe naa néew ci fii may tiim nii di ko wax waaye ku jàng ci siira da nga xam ne ci la aaya bi wàccoon laa tattaxidu aduwwi wa aduwwakum awliyaa tulquuna ilayhim bil mawadda ba muy jeex borom bi daa wax ku def loolu sànku nga maanaam fa nga waroon jaaroo fa daal wa man yaf'al dhalika wa man yaf'alhu minkum faqad dalla sawaa'a sabiil loolu la wax bu ko def ci yéen fa nga xam ne mooy digg yoon wa daf koo sànku daa jaar weneen yoon maanaam ci beneen barab mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla bu leen jàpp yéefari ñu ay péete bàyyi ñi gëm yàlla waxoon na ko ci beneen barab yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidul kaafirina awliyaa min dunil muminin yéen ñi nga xam ne ci gëm ngeen yàlla bu leen jàpp ñi nga xam ne ci ay yéefar lañ jàppe leen ay awliyaa ay péete bàyyi ñi nga xam ne ci ñooy jullit ñi aturiduuna an tajaalu lillahi alaykum sultaanan mubinan aturiduuna ndax da ngeen a bëgg an tajaalu lillahi ngeen defal yàlla sultaanan aw lay mubinan wu leer alaykum ci seen kaw xanaa da ngeen a bëgg a wutal yàlla lay wu leer ci seen kaw pour mën cee jaare ba duma leen da ngeen a bëgg a wutal yàlla lay wu leer woo xam ne dana ci mën a sukkandiku ba duma leen te mooy bu ngeen féetee yéefari kon wutal ngeen yàlla wu lay woo xam ne si dana ci mën a jaare ba duma leen loolu mooy aturiduuna an tajaalu lillahi alaykum sultaanan mubinan naam kon mi ngi noonu waaye léegi lu xew jamono yi ñuy dund bi ñuy dal ci kaw Irak gi alal aqal ay jullit lañ yenn réew ñoo joxe woon seen suuf ñu koy déparé di dem kalaasu kawet geet xel yi dëkk ndawaan yi xarit boobu ñoo doon joxe seen suuf yéefar yi di fa déparé pour dal ci seen mbokk jullit maanaam li xew ci jamono ji nga xam ne bi moom la ñuy dund safaan bi moo am mooy yéefar yi léegi suñu borom aay gi maayoon ci gëm yàlla ñu leen di jàppe ay péete léegi loolu far dafa safaan maanaam ñoom dañoo far péete dañ leen a war a jàpp ay péete kenn ku ci ne yaa ngi ragal léeg-léeg sax Amérique di la yónnee ay xub naan la sa école yi gën a rëy ma waat sàng matières yi nañ koy tànn am na matières yoo xam ne am na xam naa ci lu leer fii ma doon jànge rek Mauritanie école bi nga xam ne moo fa nekkoon nga xam ne école bu mag la woon maanaam man naa wax rek yi nga doon rëy ci Afrique ci la bokk maanaam amoon nay jamono Amérique ci boppam mi ngi doon sàkku pour buntu yi nga xam ne wax ci affaire jihaad ak yooyu ñu asaf ko ci màdd bi pour buñ koy jàng ñu bañ koo jàngale ñoom nga xam ne jullit bu moom buy jàng maanaam xeet luy wane dañoo war a rey yéefar xeet yu demee noonu yooyu du ci nekk dañuy jàngal yeneen mawadd yoo xam ne fii ay matières yoo xam ne fii ci wàllu addina lay doon ay géographia physique xeet yi demee noonu ay chimia yooyu nga xam ne maanaam boo ko jàngee ba noppi ni du ko ordinaire ngay doon rek doo am yëg-yëg daal yëg-yëgu diine pour bañu yéefar baa yooyu yëpp daal du ci nekk nga xam ne ci noonu sax ci la ñu sukkandikoo ba tëj ko maanaam wala xamal ne kon ànd ak loolu lépp ña nga xam ne si maanaam ñoo ko tëj ak ñañ ko tëjal ba léegi ay féete lañu maanaam loolu jullit ñi war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax xam nga kan la ñuy dem ba jëmi jamono jullit ñi mën a doylu seen bopp ba duñu soxlaal yëfati daal boo xoolee fi mu toll nii jamono bi ñu dund ni pour nga wax sax nit ki ne ko bul bëgg ab yéefar day jafe ndax fi mu toll nii maanaam maa ngi nii di wax waaye mboolem jumtukaay yi jël sama wax yëpp ay yéefar ko liggéey
mooy rajo yi fi nekk yëpp ay yéefar leen liggéey benn bu ci ab jullit koccal ba ak ne rajo baa ngi ñëw moo tax ngay gis jullit ñu bëri bëri maanaam bëgg gi ñu bëgg tubaab yi day mel ne dañ leen ko mooñaale mënuñu koo fa demee ñoo xam ne si maanaam fi tubaab yi àgg tey ci wàllu xam-xam dañoo defee ne civilisation boobu ñu am tey jii li leen ko ba may mooy bàyyi buñ bàyyi diine ci seen wet nga xam ne soxla wuñ ko ndax ku jàpp diine na ngay daal moo tax ba léegi am na ñoo xam ne ay gëm-gëm yooyu lañ yor surtout ñuy jàng ci école tubaab yi gëm-gëm boobu lañ yor dañ jàpp ne diine moom na yem ci jàkk ji kuy jàngale ci jàkk ji waaye ku jëm di ko jéem a moom i am réew wala nga naan nii lañ koy atti mbaa nangam ak nangam kenn ko ci daal nekkal ci sa daara jéem a jàngale sa diine bu ko dee nun tam nu féetee ñun wala assi bi di ko doxal ci suñuy njàngale suñuy xawaanin waduiya loolu gis nga ko ni muy dox jeet moo tax yi nga xam ne ñu di ay kilifa ci diine du ma wax kilifa diine sax ni ko mel mbokk naan kilifa diine moom mooy nit ñëpp kenn yilifa ko mu naan kilifa diine waaye kilifa ci diine kilifa ci biir diine laa wax ne maanaam ñoom ñoo waroon a yor réew mi ñoo ko waroon a féet ndax ñoo xam lu baax ñooy nit ñu baax ñoo maandu ñoo ragal yàlla te nit ñi loolu lañ soxla waaye yàlla defut loolu léegi nit ñi dàqante fee doo dàq bi dëkk pour kees ga fale ñu naan maanaam kees bi ma nga dugg fay nanga nanga loolu te rek moo koy ci ndax dañoo seetaan dañ nee na da ngaa bàyyi gaa yi ñu féetewoo loola nga féetewoo nag kon foofu rek lay daal di mujj nga xam ne ne l'islam dox na ci ay siècle yu bëree bëri yoo xam ne l'islam moo gouverné woon mooy nekk maanaam gouvernement ci moom ak julli da koy yor di ko doxal waaye mboolem yi fi nekk ci ay administration yëpp maanaam ñi koy doxal ay julli la ñu doon danaa joxe misaal ci Saïd ibn Amir saxaaba la boo xam ne fii lim dugg ci noppi kenn ci ñun bëriwut comme ni ko borom xam-xam yi di waxee Saïd ibn Amir Seydina Omar da ko mos a fal fu ñuy wax Ximas ne ko dama bëgg nga dem fa nekk fa sama mu ne ko Omar bul ma fitnaal ndax bëgg maa fal mooy bëgg maa gaaral àddina te dama bëgg koo bàyyi ma dund ci sama jàmm bañ a fitnaaw ci sama àddina sama diine Seydina Omar nag ne ko déedéet dama lay fal ko force bu neex la bu naqari la ndax yéen du ngeen mën a jël xilaafa gi ne ma yaa jiite diine ji ba noppi wul ba di ko nag di ma seetaan faaw damay jël nit ñu baax ñi leen fal ba mu ko falee ba noppi yàlla def benn bis mu seeti Ximas boobu jamono boobu Ximas dëkk bu foor a foor la maanaam nit nekk fa ba noppi sax bëggul àddina jafe na trop waaye keroog ba muy dem mi ngi àndoon ak ab séetam Seydina Omar jox leen lu leen doy sëkk ci wàllu xaalis ba mu demee moom daa àgg rek wax soxna si dem jamaat ba jënd bi li nga xam ne mënuñu koo ñàkk xam naa dund ga niñ ko waxee la ko jënd maanaam lu ñagas a ñagas la loo xam ne daal ma nit na ko dunde ba noppi di mën a jaam yàlla la ca def mu daal di wax soxna si ne ko man day dëkk bi dama ko gis muy dëkk boo xam ne neex naa ko waxee loolu am na koo xam ne bu dugal sa xaalis day gën di meññ soxna si waaw koy dugal ba xaalis la mu daal di génn ko wax ko ñu ñàkk jàpp njàmmorom waxul sax leer lu soxna si deful doon dañ ci ñëwaat insha allah ñu dem ba jimi jamono ab jege ñaaleem toog ci biir këram soxna si naan ko yow bi ñu soog a ñëw ci dëkk bi alal ji la Seydina Omar joxoon da nga doon wax naan gisoon nga fi marché boo xam ne ku ci dugal day gën a meññ ak yooyu mu ne ko loolu kay li ma la ko waxoon noonu laa ko def jege ñaaneel bi moom xam na fi Saïd ibn Amir dugal alal ji moom muy ree muy ree soxna si dafa commencé di sikki sàkk di yorante ba xam est-ce que alal ji bu nekkee ci biir jooyee mu ne ko gis nga xam nga loolu bëgg a xamal xam nga ñooñu ñuy tuddee ay xuurul yi te nekk àjjana nga ne bu ci kenn woon tëll jaay dina maanaam si bopp leer nañ ñooñu da laa gën a bëgg ci yow la ngay wax de soo xamee ne maanaam daa am yenn mbéykat ñenke yoo xam ne da koo bëgg a feeñal man wàcc la fële sa séeni am ca ñoom séeni am ci ñoom ne ko yàlla def Omar ñëw fa waa dajale waa dëkk bi ne leen dama bëgg ngeen jox ma seede ci Saïd ibn Amir kenn ko ne loo xam ci moom ci xalaat bu rafet ak nu mu leen yilifee am ku jug daal ne man xam naa ci ñeenti mbir yoo xam ne ñoo xama ci moom ñu ne ko yum doon mu ne awalan maanaam suba gi balaa génn day bàyyi ba yoor mu soog a génn te loolu ku yilif ay nit uroo ko def di nelaw ba heure yoor gi soog génn heure yooyu day génn kooku ab jàmbat la dama koy jàmbat bu njëkk maanaam am nga droit buñ jëloon nit ku gën a màgg teg ko ci sa kanam itam boo gisee ci moom loolu nii ko da nga koy wax Omar daal ni bismillah waaye ñu ne beneen ba ca des mooy weer wi am na ñaari bis yoo xam du ko génn te loolu itam jaarut ba ca topp mooy guddi gi kenn mënu ko woo ba muy la xam nga ndeegaay bu jaagee ci bëccëg gi dong lay guddi gi sax mën nga am ku la xaañ ci wala ku la jëm fii léegi ñu war koo la jël ci guddi gi waaye du la wuyu ba ca topp mooy bu mujj bi mooy day daan rob day fay Omar daal di jaaxle loolu wax dëgg yàlla moom tam ndax kii bu ñu ko fi yebal ak ragal yàlla la ko la ci foogoon te wax nañ ko ci lii Saïd ibn Amir daal di défendre boppam daal ne wax dëgg yàlla loolu mu wax de bëgg mu mën koo leeral sax waaye danaa ko leeral am maa wax ji boo xam ne maanaam damay génn yoor dëgg la yoor lay génn
waaye li ko waral lenn dong la mooy man damaa amul mbindaan ci sama kër xool la bi mi ngi mel ni maanaam premier ministre bu naan damaa amul mbindaan moom liggéeyal ni mu maanaam ci wàllu wóor mooy jubloo wax ne ñu baax ñi bu ñu leen bàyyi woon ñu yor maanaam fépp baax mu ne damaa amul ku ma liggéeyal ci biir kër gi yóbbu ko daal manu neen la may xëy mooñ lëwir ko defar ko ba mu doon mburu ma séddale ko waa kër gi taxante waxtu yor jot ma julli yor loolu génn loolu moo tax su amee moom jël suñu maa jël àll ci la ñu di jiw tam naan siinu moom am ñoo xam tey ji boo def parole rek dañ def ba ma demee maanaam lépp daal ñeneen da koy taxaw waaye ñoom xalaat lépp àll jël ñu koy def beneen bi ci muy wax bi ñu wax ne weer wi ñaari yoon laa jéggi dafa am ñaari bi jox na moom génn waaw dëgg li ma yor ci mbubb moo bëriwul bu mi ma sol weer wi dama ko ñu fóon benn yoon su ma ko fóotee dama ko xaar moom doon génn ba ca topp mooy wax nañ ne guddi gi du ma ko wuyu kenn dëggal du ma ko wuyu kenn ndaxte bëccëg gi ñoom laa ko jox bëccëg gi ñoom laa àtte guddi gi nag yàlla laa ko jox dama ci jaam yàlla ku ma war a wuyu ñeenteel ba nee na damay daan yaram day ma yaram damaa mas a fekkee benn saxaaba bu mag bi ci lislaam bu ñu wax Xubayb ibnu Adi bu ma juumut ñu ko doon rendi Xubayb bu Isxaaq Xubayb ibnu Isxaaq kon noonu la léegi Xubayb nee na damaa fekke woon bañ koy rendi xam nga Xubayb mooy borom ngëm yàlla bu mag googu defe naa ñëpp xam ne di yàgg nañ ko nettali Xubayb dañ koo jàpp yeew ko def ko nii salab ko di ko waaj a rendi mu ne dégg ngeen maa bàyyi bu julli ñaaraat ngeen soog maa rendi ñu koy bisimilah julli mu julli ñaar raak ak gàttal ko daal di ñëw taxawaat fi mu taxawoon ñu yeewal daal ne gis ngeen xamul tax ma gàttal julli gi ñu ne ko mu ne damaa bañ ngeen defee ne damaa daw damay ragal dee wala dama koy daw su fekkoon ne du loolu julli gi dana fi gën a gudd waaye damaa bañ ngeen jàpp ne damay daw dee ñu ne ko Xubayb bu noo bëgg ko la ko reyee est-ce que bëgg nga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fii nga taxaw nii tey mu taxaw fi dañ bàyyi la mu ne giñ naa ko ci yàlla fii ma taxaw sax bëgguma mu nekk këram ak dégg di ko jot digg di ko jot jël ñu bëggoon rasulullah ak ñu fi ko tegoon ñu ne ko léegi noo bëgg ko la ko rey ñu jaaxaanal la wala ñu tëral la wala ñu salab la mu ne walastu ubali xiina uqtalu musliman ala ay janbin kaana fillahi masrao man bu fekkee ne ab jullit laay doon muy meeree yéen ay seet nu ngeen doon baax ni ngeen ko bëggee rek baax na da ngeen rendi moo xam da ngeen koy dal moo xam da ngeen sanaf yooyu yëpp soo topp doo nga daal man daal li ma itteel mooy sooy faatu naa doon ab jullit rek daane loola ba ma koy fekkee Saïd ibn Ali wax ne loola dama faa fekkoon bañ koy rendi dama faa fekkoon te man wuguma woon dara te yéen la wax ne saa bu ñuy lottal ab jullit da nga caa war a dugal sa kàddu ñàkk ba ñàkkoon dugal sama kàddu nag moo may tiitloo léeg-léeg su ma xalaatee sama digganteeg yàlla ëllëg yowmal xiyaam ñàkk ba ñàkk dugg foofu noonu maanaam jataay bi may nar a am ak yàlla ëllëg moo may tiitloo ba may daam waaye daal moom maa yor loolu moom may tudd ak ragal yàlla moo koy def noonu tiit gum tiit ëllëg yow rek am suñu borom naan ko lu tax nga fekkoon ñuy reje Xubayb bu tuuti dëgg la nag mënu cee wax ndax dañuy ña ko fekkoon boobu ay ñoo xam ne ren ne moom kon loolu dañuy li ma ci li ngeen ci déggee ma dégg ko ci mooy ndekete su fekkoon ne lislaam bari nañu mel noonu nga xam ne gox bu nekk ku mel noonu ci ragal yàlla moo fa nekk lu ko waay jox ci alal lépp dana ko sàmm dugal ko fa nga xam ne tey fa lañ ko war a dugal moo tax ku ci joxe misaal ku mel ne Omar ibn Abdul Aziz nekk na fi ñaari at ak genn wàll rek addina bi maanaam soppi ko changé ba nga xam ne asaka da nga daan mujj di ko bëgg koo ko jox doo ko am ñëwul ba soxna doo gis ku bëgg soxna ñëpp am ne daa mujj sax ñu déclaré ci biir bitig naan ku bëgg a takk soxna nga ñëw kër ga noonu la ñu déclaré maanaam kenn soxlaatul jëm ñu alal ji te bu ñu njëkkee toog xalifa rek li ñu njëkk a def mooy régler loolu ba pare maanaam alal ji xam nga Omar ibn Abdul Aziz maanaam nim ab boos la woon ci làmmiñu jamono ci ab boos la woon daana def sax bu ma saan sol centre gi bu ko ma saan takk du mën a jot biir bi maanaam ndax da daan dund waaye gis nga keroog moom faloo dafa mujj maanaam centre gi ci boppam day bu ko kii dafay day rogalaat day wàcc ndax maanaam ñi muy tudda lekk dara ci alal jullit ñi même ab sondeel bu ko ma saan jël ci baytu maal di ko taal di waxtaan ak doomam bu fekkee ne domaine bi ñuy waxtaane ci biir mbirum jullit ñi la jëm day bàyyi sondeel muy tàgg waaye boo génnee domaine boobu rek mu fay sondeel ne léegi waxtaan bi ñu doon waxtaan léegi génn mbirum jullit ñi léegi suñu mbiri bopp lañ wax léegi du sondeel du noo ko bàyyi muy tàgg mu tàggee kon ak jullit la aw fas sax bu fa kastaloo maa ngi ragal yàlla laaj ma ko loolu daa wax aw fas bu fa kastaloon fii ci gox bi yëpp damay defee ne ëllëg yàlla dina ma ko laaj doom ju baax lay saat da ko daan faral di wax ne ko
mi ngi mel ne xam nga gouvernement bu njëkk ba tooñeem fa tooñoon yow nga dikk falu bala ngaa di jëndi lool moom loolu la njëkk a toppatoo di jëndi ko loolu daan toppatoo bu ma saan di liggéey ba heure yi guddi mu bëgg a noppalu boo ko bëggee wax ne ko tey ngaa buñ ko bëggee wax ne ko tey ngaa noppalu danaan wax ne liggéeyu tay bi jeexagut sonal ma nii ngeen bëgg ma boole ci ma bëgg ko ma bàyyi ci dara boo ko booleeg suba kon fu mu ñëpp seetlu ngeen di wax baax ndegam liggéeyu tay bi ci boppam moo àggul ba heure yi ngeen bëgg léegi li ci def ma bàyyi ko ba bu suba ma dugalaat ko fa kon bu affaire yi day mujj boole gi day mujj ak foo xam ne si kenn du ko mën a lijjanti loolu su fekkoon ne julli ñi noonu lañ mel tey jii duñu soxlaal ab yéefar dara waaye bu fekkee ne àgguñu foofu nag dañuy soxlaal yéefar yi lu bëree bëri dañuy dégg maanaam julli ñi moom léegi seen taxawaay mooy rek dañuy toog ba benn waaye trouvé dara rek ñu ne alxuraan waxoon na ko bu ko waxee te yow mënoo koo génne nag bu alxuraan waxee loolu te mënoo koo génne lu muy jël kon te mboolem xam-xam yi ngay gis fii tubaab yi di ko jëriñoo tey jii ay jullite ko yoroo fii ci capital bi nga xam ne moom mu nekk capital islam fii ci Espagne rek fi ñuy wax Andalus foofu amoon ay jamono maanaam l'islam àtt na fi ay jamono yàgg-yàgg yoo xam ne xam-xam yi nga fiy dégg ci xam-xam nii foofu la bàyyi ko fa lañ ko bañ fa duggee ñoom dañoo attaqué maanaam fexe ba bibliothèque ya fa nekk ñu sàcc xam-xam ba fa nekk yóbbu tubaab saa bu duggee ci ab dëkk la ko gën a itteel mooy xam-xam yi benn mu taal ko wala mu jël ko ronxati ko yóbbu ko jàngat ko te jullit ñi ñoom seen xam-xam ñoo ngi ko jàngate woon maanaam ci ñi leen jiitu woon sottee ko ci seen làkk wa dugal ko ci làkk arab ba di ko jàngale moo leen xam-xam yu bees yi nga fi dégg yëpp ci biir jullit ñi la bàyyi ko dañuy sànq seen tur yi nag léegi ci wàllu médecine Ibn Sina nga xam ne nit la woon koo xam ne ci wàllu médecine agoon na ci doy waar ci wàllu physique ci wàllu chimie yooyu yëpp ay jullit ñoo ci kawe woon waaye seen tur yi sax léegi dañ koy sànq tudde ko yeneen tur pour jullit ñi nga xam ne ñooy jàng ci école yi tubaab yi bañ a xam ne ñii ay jullit lañu woon duñ mën a xam ba xam ñii seen tutaan ay jullit lañu woon loolu lañuy gis fekkee ne nag maanaam jullit ñi dañoo àgg ci maanaam ak néew doole fu mel noonu kon faaw ñoom ñuy jàpp ñi nga xam ne fi ay yéefar lañ di leen jàpp ay péete te loolu lañu yàlla yaay la yattaxidul muminuuna alkafirina awliyaa min duni almuminin wa man yafal dalika fa laysa min allahi fi shay mu teg ci settee ne illa an tattaqu minhum tuqa illa an tattaqu minhum tuqa illa an tattaqu lu dul na da ngeen a wattandiku minhum ci ñoom tuqaatan mooy illa man xaafa fi baadi albuldaani wal awqaati min sharri xam nga am na ci yenn ci réew yoo xam ne boo fa nekkee wax dëgg yàlla da ngay xaw a jaaxle da ngay xaw a ragal da ngay xaw a tiit am na yenn waxtu yooyu xam maanaam da ngay xaw a tiit su ko defee kooku mën nga leen wattandiku mën nga leen a wattandikoo ci sa lan ci sa zahir te mën leen a wattandikoo ci sa baatin maanaam sa baatin na ànd ak yàlla waaye sa zahir na ànd ak ñoom loolu mooy illa an tattaqu minhum tuqa man kafara billahi min baadi imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman nga xam ne da nga mën a ànd ñoom ci zahir di wane ne maanaam di wane ne yaa ngi ànd ñoom ci zahir waaye ci sa xol moom yaa ngi leen bañ ci sa xol yaa ngi leen fesalal li nga xam ne fii maanaam moo di ak bañ kon loolu la borom bi subhanahu wa taala wax ne illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadirukum allahu yàlla mi ngi leen di wat ni ko loo nafsuhu jëmmam yàlla nee na ngeen moytu yàlla nee na ngeen wattu aaya bu raglu la yàlla nee na ni ngeen ko moytu yàlla mi ngi leen di moytuloo boppam mi ngi leen di moytuloo boppam mi ngi leen di moytuloo am mbugalam mi ngi leen di moytuloo am congam mi ngi leen di moytuloo maanaam ay taram yuy bàyyi koo fi moom xam nga wa yukadibuka faqad kuzibat qablahum qawmu nuuhin wa aadu wa samud wa qawmu ibrahima wa qawmu lut wa ashaabul yann wa kuzibu musa fa amladul kaafiriin summa axadtuhum lan gan kay ci maanaam nan la leen jàppee ci beneen bara la ko leeral wa kadalika axdu rabbi ida axada alqura wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid la fi ab dëkk di mooy yàlla di ca wéy di ca xaabaabal ba saa borom ne ko nuuc tee dana metti lool inna axdahu alimun shadid def na ko ay dëkk yu bëree bëri yoo xam ne fii ba ñu demee ba mbewte ga àgg ca dayoo ba nag ci la agsi ak dugal waaye balaa àgg foofu rek mi ngi wat ndigaloo nit ñi jëmmam jooju yu sell jooju ak mbugalam mu rëy moom inna rabbaka la du maxfirati linnaasi ala zulmihim ju topp wa inna rabbaka la shadidul iqab yàlla ngi jéggal nit ñi seen tooñaange yi ku ko mën a jéggale la waaye ànd ak loolu lépp nag mbugalam moom wax dëgg du tarata wa inna rabbaka la shadidul iqab kon borom bi subhanahu wa taala mi ngi wat ndigaloo nit ñi jëmmam bu ne yàlla ngi wat ko ne jëmmam nag mooy mbugal waaw gaynde gu ñu yeewu fii
nga xam ne noonu danoo nekk fii di tafsir ba yàgg na ne ñu ngi ko yeew fii ci bunt bi wala yeewu na ko sax daa toog fii ci bunt bi rek waaw beneen nekk fële mboolem bunt yi nga xam ne fii mën nga cee génne ñëpp génn a ngi fi toog ngeen tasawur bu baax a baax loolu amul sax waaye ngeen tasawur su fekkoon ne noonu laa nga xam ne danoo def li ñuy def ba àggal bay génn rek kenn ko def fekk fii ku fi toog ngeen toog fële ngeen toog fële moom sax du jar kenn dina wax naan nag mi ngi leen di wat ndigaloo bopp kenn du taxaw feneen ngay ni googu toog de mi ngi leen di wat ndigaloo bopp du ko jar ñun ci boppam noo koy wat ndiku noonu ndax lan lim làmboo ci danger boo xam ne fii maanaam xëy na mosunoo gis kum fàdd rendi ko lekk ko mosuñu koo gis mosuñu ko déggal ku ko jamono gis ak wax kenn du ci gis ngay ne ko wax ne dafa tiim ak nit ñi di ko lekk waaye àndal ma lépp nga xam danger bi ci nekk moom ba nga xam du jar sax xanaa da nga fi xal di toog rek ba keroog yàlla di def taw fi waaye jàpp ma ne da nga dem jàpp ma ndegam yenn ci mbindeef fi yàlla yi ñoo àgg foofu nga xam ne maanaam xatar bi nekk ci moom luñ ko ab sakara bu ñu rox ci moom la rek waaye tey jii tasawur leen ñuy wàcc génn aw fas taxaw bi aw fas taxaw bale aw fas taxaw bale ndax dana tee kenn dem kenn maanaam doo ko bàyyi xel sax nag naan aw mooy wala ngeen ñaan fas waa nga wala fas waa ngi taxaw foofu kon nit ñi ñoo gën a xam yi ñuy wat nit même ci mbindeef yàlla yi ñu ci wat nit sax ñoom xam nañ mbindeef yàlla yi ñu ci wat nit ñoom xam nañ ko waaye yàlla ci moom lañu wattandiku wut yàlla ci moom daal lañu wattandiku wut moom te loolu lu dansé la da ngay gis nit koo xam ne maanaam li muy wax ci làmmiñam wala li muy def ci ay jëfam loolu lu dansé la ndax merom yàlla lay jot te merom yàlla bu ñëwee maanaam mën naa laab lu bëree bëri xamoo ne ab dëkk bu ko yàlla yàlla bu yàlla di alagul dëkk da ngeen a defee ne maanaam ka bu aw nit ñu baax nekkee ne du leen alag nit ña dañuy baax di baaxale pour yàlla mën a bañ a alage waaye bu fekkee ne ñoo yem ci seen mbaax bopp te baaxale wuñ alquran ko wax kat du samay wax moo wax ne wa ma kaana rabbuka liyuhlika alqura bi zulmin wa ahluha muslihun xam nga ne wa ahluha salihun wa ahluha muslihun la wax yàlla du fi nekk di alagub dëkk te fekk waa dëkk ba muslihun ña ngay defal la yàqu ñoo ngi koy defal waaye waxul wa ahluha salihun mar yent sallallahu alayhi wa sallam Aïcha ne ko anuhlaku wa fiina salihin wa fiina salihun ndax dees nanu alak te fekk ñu baax ñaa ngi ko yent sallallahu ne ko waaw ida amal xabas saa fu mbon tasaaroo noonu lañ leen di def yonent yàlla lu bañ bañu alak aw nitam moom rek lañ musal ba ca soxnaam ci nga xam ne soxna si boppam la su muccut dañ ko wax ne ko maanaam illa imraataka innahu musiba wa ma asaabu la dal ñee da koy dal yow moom sa waa kër ak ñeneen ñi la gëm àndal ak ñoom fasri bi ahlika bi qit'in min al-layli wattabi' adbaarahum kon ñu defar tur bi nga xam ne moom lañ jàlloon léegi Xubayb ibn Ali ni mu ko waxoon noonu la maanaam du Xubayb ibn Isaaq Xubayb ibn Ali la lu ci bëree bëri damay dal léeg-léeg ma jël kii bi di ko diglu rek li ma tafsiroon ma di ko diglu rek ma dégg ci loo xam ne nii maanaam sama laamin moom mooy jiitu mu jàll ci loolu nag gis dem naa ba tuumaal ko sama bopp ne ñoom de sama ñoom la bopp ndax tafsir yi man maa ngi ko waroon di jël di ko xoolal sama bopp ba xam yi nga xam ne juum naa ko ci maanaam ma di ko jéem a defaral pour balaa tasaaroo ndax léegi rek maa ngi dégg maanaam bi yedikal xëyri jooju may wax naan yàlla ci loxoom ci la aw yow aw yu nekk def na ko askanale aw ay waaye dis ko askanale aw yu laa wax fekk wala ma jublu wax mooy dis ko askanale aw ay loolu yu mel noonu taw laa mi ñu lay dégg su ko dee ku ci dégg ku ne maanaam ci biir jotaay bi sa responsabilité lay nga yeete ci bala ñu koo jàll ndax fu ne mën na faa gën duñ ko jublu kon mi ngi noonu wa yu'adhirukum allahu nafsa yàlla mi ngi leen di wat nekk loo bopp mi ngi leen di wat nekk loo mbugalam mu tekki la wa ila allahi almasiru maanaam wal masiru ila allah xam nga almasiru mujj gi sunu mujj ñun mooy ila allahi ci yàlla lay doon lu yàgg-yàgg lu metti metti fa yàlla rek la ni mujj ilayhi marji'ukum jami'an ci yàlla ngeen di mujj yéen ñëpp inna ilayna iyaabakum fi nun fi ngeen di dellu si kon ab jullit bu yégee lu yàgg-yàgg dana taxawaat ci kanam yàlla loolu da koy daal di jox maanaam ak ragal ci kanam yàlla gim nar a teew ëllëg yawmal qiyaama moo tax saa boo xamee ne ab jullit wóor na ko ne dana taxaw ci kanam yàlla ëllëg yawmal qiyaama fardan comme ni ko yàlla waxee waaye boobu jullit bu ne war na koy toogal di ko xalaat bu baax a baax a baax a baax a baax maanaam wax ji wax ne wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan lu rëy la lu rëy la lool ba jéggi day maanaam xool ko toll ne jëmmi yàlla ak màggaayam gi maanaam moo wax ne kenn ku ne ci yéen dana ma ñëwal fardan nga ne moom kot du ànd ak kenn
te yent bi moo ko sallallahu alayhi wasallam leeral na ci beneen bërëb wax ne maanaam boo taxawee ci kanamam du aaja ngay am tarjumaan maanaam du jaay ne yàlla day wax am ko naan la nee na nangam déedéet maanaam li muy wax da nga koy dégg yow tam li ngay wax du jar ku naan ko nee na déedéet maanaam wajhan li wajhin lay doon face ak face lay doon ngeen jàkkaarloo yéen su nee na boo xoolee ci say min sa jëf doo nga fi gis soo xoolee ci say saat sa jëf doo nga fi gis te boo xoolee ci sa kanam yaa ngi gis jahannama muy tàkk loolu daan ne ni ngeen ragal yàlla donte wala bi suqi tama donte ngeen jël aw daggi du temps dama ngeen saraxe ko soxla ngeen ragal yàlla yooyu bu fekkee ne mi ngi yaa ngi koy jéem a saxal ci xolu ab jullit bu ko màggaalee rek maanaam faw nag addina bi moom dafay def tamit du ko yàq xam nga ab police nit daa war a def nekk police boppam bu fekkoon ne ragal yàlla mi ngi ci xol yi lu police yi lu fi jëriñ kon du si bu kenn maanaam barab ab kaso du jëriñ ñu ko tabax baa dara kenn ko ne da nga yer sa bopp même bu fekkoon ne l'islam dañ ko bàyyi muy dox muy jëmbat ragal yàlla gi mu bëgg dana dem ba jëmi jamono ku dem ci sa néeg tëj ko def ko sa tooxi doon da ngay ragal ba da ngay ñëwaat wax ne maa def nangam feeñ na ci dund yéen islam lu bëree bëri ay nit ñoo xam ne lañ doon def kenn gis ko waaye dañoo dem ba ragal yàlla gi jàpp ne ñu dégg ne maa def nangam sama xel nekk na ci jigéen joo xam ne si jigéen ju doy waar la joo xam ne ba ko yàlla nattoo ci njaaloo daa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko damaa bëgg nga laabal ci biir mbooloo salaatu salaam xool ko mu ëmb mu ne ko kon da ngay dem ba immi ba am doom waaye su fekkoon ne day ko ragal dee maanaam bu amee doom itam du ñëwaat mais daa am doom ci bis ba mu amee doom ci la jël doom ji laxas ko ci ay sagar di ko indi ko jën salaam ne ko mi ngi nii am naa doom nañ ma laabal nañ ma rey te laabal ci xam na ko mooy dañ koy rek salaatu salaam ne ko léegi demal bàyyi ba mu fer ngir rek bu def maanaam mën naa mu dem yàlla def ko xel mi tuub mu tuub te bañ a ñëw ci lu mel ni ñu di ko rey mu dem bis ba mu feree ca la ànd nag doom ji indi ko moom doom jaa ngi yor aw daggi fi mu ci loxo bi di ko lekk pour mu xamalaat yéen salaam ne ko mën nañ maa rey te kii teewul dana mën a dund ndax mën naa lekkal boppam fi mu toll nii yéen salaam door a digal saxaaba yi ñu yóbbu ko gasal ko am ngaari mu xóot sànni ko ay xeer ba mu faatu ba mu faatoo salaam nañ ma ko indil ma jullee ko Seydina Omar tee ko ne ko atusalli alayha wa hiya zaniya da nga koy jullee te mu jaalo mu ne ko Omar kii tuub na tuub goo xam ne buñ ko séddale woon juróom-ñaar fukk ci ay moykat yàlla mu dajal këpp kon bu fekkoon ne ragal yàlla dañ ko bàyyi muy dund ku def ak tooxi doona yaay ñëwal sa bopp weeru koor wi am na ci arab yi boo xam ne ñëw na yéen sallallahu alayhi wasallam yantifu sha'rahu wa yadribu sadrahu aw kama jaa fi riwaya naan yéen sallallahu alayhi wasallam halaktu wa ahlaktu ci biir saxaaba yi alaku naa alage naa sallallahu ne ko lu mu doon mu ne ko waqaatu ala ahli fi ramadan dama sëy sama soxna ci ramadan loolu danse la maanaam te loolu xëy na wóorul rey sax mais kafaara lay waral ànd ak loolu mu nangoo ñëw ci biir mbooloo mi ngir ragal yàlla gi ko jàpp maanaam xam ne daa jum ab nit day jum mu ne dama sëy sama soxna ci ramadan sallallahu alayhi wasallam ne ko a'tiq raqaba ci beneen barab mu ne ko ndax am nga loo mën a leele juróom-benn fukki miskin da ko njëkk a wax ndax am nga loo goreel ak jàmm mu ne déedéet mu ne ko waa am nga loo mën a goreele juróom-benn fukki miskin mu ne ko déedéet foofu mu ko de mën ngaa war ñaari weer mu ne déedéet mu toog tuuti am ku fa indi ab arq di ko ñu ñëwee ci moo Malik maanaam ab benn migtal ñu def ci tàndarma sallallahu alayhi wa sallam ne ko jëlal lii nga sarax ko nga saraxe ko mu ne ko fa maa bayna laabatayha ahla baytin ahaqqa bi bayti dëkk koñ bi yëpp sama kër bi gën a ñàkk bu ma koy saraxe ma sarax ko sama waa kër nga ne yéen sallallahu booba daa ree ba aliya bi la feeñ mu ne ko saraxe ko sallallahu alayhi wa sallam kon sarax ko sa waa kër waaye xam naa li ko reeloo mooy kii ni mu ñëwee woon ci jim ci doon ak léegi maanaam xel mi nga xam ne te dal na fi xaat mooy wax naan sama waa kër kenn gën leen a ñàkk loolu moo reeloo yéen bi alayhi salaatu wa salaam loolu damaa jubloo wax ne bu fekkoon dañoo bàyyi nit ñi nekk seen police yi bopp moo gën a wóor sax ki ñuy wut ay police daanaka boo ko buut gi ñu ko wut sax dafa gën a yokk affaire yi maanaam démb rek sama settantalu bopp sama settantalu bopp bi may jàngale zalika bi annahum qaalu lan tamassana naaru illa ayyaman ma'dudat dama cee gisee ne fi mu toll nii loolu noonu du caagi ne sax yowmal qiyaam képp la waaye ba ci addina bi da ngay gis ko naan la maanaam koo xam ne ñeme naa rey nit lu tax dafa jàpp ne bu nekkee ci kaso bi du fi yàgg maa du ko am lu dul ay ayyaman ma'dudat rek génn dégâts yooyu yëpp da nga fay indi man saa bu nit ki yégee ne maanaam bu rayoon fii nit yi def
kaso bi maanaam ñaari at wala ñetti at duñ ko rey kenn du ko rey dafay am lu mat ñaari at mbaa ñetti at ñu bàyyi ko mu dellusiwaat loolu fi ne jox na ay fit yu bëri waaye fekk ne ku ñu rendi rek ca sens ñu rendi ku ñu rendi léegi ñu daal di lay rendi yow ñu ne waa kii lu tax ñu rendi ko daa rendi alquran waxutoon ne la arab daan wax naan al qatlu anfa min al qatl daa ñëw wala kum bil qisaas xayaa su ngeen doon def qisaas rek dund daal yow ndax bala ngaa rey nit xam ne su ma ko reyee ñu rey ma nga bàyyi ko yow nga dund kee dund da ngay romb nit loo ko bañ da nga ko fi bàyyi mu dund ndax boo koy rey ñu rey rek bakkanam bii dong boo ko kiyee sa bakkan bi def na ko dog bañam bii boo ko dammee sa bëñ sa noppam bi noonu tamna alayhi fiha an an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas ku fi jam nit ñi ñu natt la nga ko jam la ko ayu adlin hada loolu moo di ak maandu su amoon rek surtout waaye yëpp doo ko fi gisati du jar sax ngay dem di jël ay pistolet di ko def sa poos ak yëpp ñu ay musiba rek day jur di dox di jël ay njumtukaay di ko def ci say poos bu fekkoon ne ñii ak ragal yàlla am na ci njëkk a def déli ci kaw suuf ak ragal yàlla tax mu def ñàkk ragal yàlla tax mu def ana ko njëkk a def ab déli ci kaw suuf aussi ñu nekk am na ko njëkk a def déli la ko xaabil la borom bi subhanahu wa taala nett li na watlu alayhim naba abnay aadama bil haqq ñaari doomi aadama yi moo tax doomi kilifa daa dem ngay def doomi doon ab yeneen aadama ñaari doom borom bi nee na kaay nga nett li ko ci alquran dañoo defoon ñoom ñaar ak qurbaan gi wax nañ ne luñ daan jaamoo yàlla la mandarga muy wane ne nangu nañ ko aw sawaraay bàyyi ko ci asamaan dikki lakk su fekkee ne maanaam aw sawara bàyyi ko ci asamaan dikki lakk ko day xam ne nanguñ bañ ko bokkee def fa tuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar sa borom nangul kii kee nangulu qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin qala la aqtulannak ca saasa rek maanaam nangul gi ñu ko nangul lu baaxam ni te nanguluñ ko ca la ak mer dugge ko ba mu ne ko danaa la rey xaala la aqtulannak dama lay rey waaw ba menacé ne ko dama lay rey xaala ne ko man de mbir mi si yàlla de mooy teen ku ragal yàlla xëy na ak ragal yàlla nekk ci man mu nangul ma rek innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin moo tax lu waaye di def lu koy rëy waa taqwa moom kenn du ko nangu innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin amul dara loo mën a def lu mu rëy na fekk taqwa lal ko ba noppi su ko defee ñu mën la ko nangu loolu nga yàlla ko wax innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin mu ne ko lan boo tàllalee sa loxo jëme ko ci man pour ray ma man du ma jël sama loxo mukk di ko tàllal jëme ko ci pour ray man du jot du ma rayante yi dama ne bis boo bi jéemee tëkku di wuti paaka man tam ma wuti paaka wala nga wuti pistol ma wuti pistol déedéet leen su la doon di wax ne fexeel ba yow buñ la bëggee rey nga mel ne kenn ca ñaari doomi aadama ya day mbasata ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi basitin yadiya ilayka li yaqtula lu tax inni axaafullah rabbal alamin kon nga dégg ci ne kële ñàkk ragal yàlla tax mu rey kii kon ki njëkk a def dëli ci kaw suuf sax li ko jur fépp mooy ñàkk ragal yàlla kenn ñàkk ragal yàlla moo jor ay déli yi ngay dégg lépp wa ilallahi al-masir ilallahi al-masir moom ku ci bëgg lu leer wax naa ko ba tàyyi da ngay dem fee ci mënta armée nga xool rek nga taxaw di woote delloo jaar ci turi bu la neexee kenn lu ñëpp ilallahi al-masir ñëpp mu gënañ ko yàlla moo tax genn góor gu baax Alaaji Ibou Sakho rahimahullah dara la wax ne waaw ku ma sa gis nit ku ñuy yeew takk tànk ya takk loxo yi mu romb këram te ci péeru buñ ne naka mu néew la néew ci boobu lañ def loxo yi yeew ko parce que bakkan yeeg yëpp ñu saañ ko mu romb kër ga ba noppi ca péeru dugg jëkkam ci waaye dafa ànd ak gaañee ca nañ ko bëgg muy jayeng jay nga xam ne maanaam ni mu am néew ni mu ragloo sax ci bopp nga xam ne ma yow koy ca kaw jaat ja muy def nii ñu naan tey leen bopp te def leen lu raglu kenn ku ne nar jaajaar kenn ku ne nar jaajaar ba nga xam ne pax ma sax ko jiitu nga xam ne duñ jikki naan lañ gas mais dañu pax ma lañ defar ba noppi su fekkoon ne daa dund pax moom mënu ko day dund wala ñu jàpp ne daal xeetu dund a ngi ci moom pax moom mënu ko gasal moom dañuy ñëw fekk maanaam mu dem feneen waaye bis bu di woon waaye ni ngeen ko bëggee rek noonu lay def insha allahu taala ni ngeen koy wàcc da ngeen koy dugal da ngeen koy rob danaan kenn du wax du def dara ñu jël suuf xalab ko ba mu fees del kenn ku ne sax di jaay ngóor a ci ne maa gën a bari lu ma def du wax dara kon daa dee wa illam yamut fal yatakallam bu faatu na wax wala li ñu def ci moom te neexut mu wax xoolal njaaxaanaay loolu nuy defum néew sàdd jooju muy def nga xam ne ñëpp a koy gis lu ko gën a ñaaw boo doon tëdd sa néeg di nelawul sa nelawul bopp nii rek am ku ne ko ak si nuyoo fekk na nga jaaxaane noonu rek yëgal la nga yëg ci métti
naqar ngay naqar maanaam bi mu la même la fekkoon nga toog sa droit mën na laa bañ a naqaree mais ni mu la fekk nga jaaxaane noonu maanaam loolu aw melo la woo xam ne te doo ko bëgg ànd ak loolu lépp nit a ngi nii ñu def doo ko te mënu ci dara kon wa ilallahi al-masir te yàlla la ni mujj ñëpp te yàlla la ni mujj nag moom lu ne te yàlla la ni mujj mooy ku yow waajal bu baax boo mujjee fa yàlla la yàlla soxla ci yow wa ilallahi al-masir mooy fa yàlla ngeen mujj lu ne bul waxal ne in tuxfu bu ngeen nëbbee maa fi sudurikum li ci seeni xol aw tubduhu wala ngeen feeñal ko yaalamu llahu yàlla xam nga loolu su réewut ak defe naa benn aaya bu jàngoon ci ginnaaw wa in tubdu maa fi anfusikum aw tuxfu yuxaasibkum bihi la su réewut soit bu ngeen nëbbee li ci seen sudur yi seen xol yi wala ngeen feeñal ko ñoo ci bokk yam yàlla xam na kon xam naa sarair yi muy secret yi xam naa damair yi mooy yi ñuy nëbbu xam naa zawahir yi mooy yi ñuy feeñal dara lu ma nëbbu amut sama xam-xam feeg na lépp maanaam ci jamono yépp ci mbir yépp ci fan yépp ci gendeeku yépp mbooleem lu nekk asamaan suuf xam naa ko dara lu ma ci fàtt nekk ci loolu nag moo tax ba tey loolu xam nga soo ko soxalee ci ab jullit xam nga ne du def ay mbir def ay deegaa ku yëg ne maanaam yàlla mi ngi xam mbooleem lu nekk ci asamaan suuf wa yaalamu mu xam moom yàlla maa fi samawaat lu nekk ci asamaan yépp wa maa fi l ardi ay nekk suuf yépp xam na ko wallahu ala kulli shay'in qadir yàlla kàttanam day wéy ci mépp mbir loolu nee na tanbih minhu ibnu kasir moo wax wa hada tanbihun minhu li ibadihi ala xawfihi wa xashyatihi li alla yartakibu ma naha anhu wa ma yubghiduhu minhum fa innahu alimun bi jamii umurihim wa huwa qadirun ala muajalatihim bil uquba wa in andara man andara minhum fa huwa yumhin thumma yaxudu axda azizin muqtadir nee na ibnu kasir nee na lii yàlla da ci yee jaamam ñi ñu ragal ko ba bañ a toggoolum aaye wala ñuy def lu koy merloo ndax mi ngi xam seeni mbir te xoolal ab sëriñub daara boo xam ne kenn nga ci biir donga ya di def loo xam ne mi ngi koy yëg te loola di jaxas da ngay jékki-jékki rek maanaam ab yar dugg ci biir barab doo xam fu mu la jaar ndax dama nga doon fuuglu xamoon na la ñuy def yow mi nga xam ne yaa nekk ci mbir mi te xamoo ko itam maanaam buy agsi axda aziz lay doon kon loolu la yàlla bëgg a yee foofu ñi nga xam ne yaalamu xaainatal ayuni la wa maa tuxfi sudur xam nga am na nit ñoo xam ne mën na noo toog fii di rob nit wala sax mën naa am ku ñuy aaye ku ko xool romb fii di ay xëy na ku ñu wër ta xool moo xam jigéen la moo xam ñu ngi toog fii mel na ne xoolu ko waaye ñu ngi koy jox bët xaainatal ayuni noonu nag noonu ni mu mën na noo ba nga xam ne mi ngi koy xool waaye ci lu mu ci bàyyi xel ba gépp wet lu mu yëngatu ni mu yëngatu ñëpp mi nga xam kooku yàlla nee na ko sa xaayinatul ayun ba maa nga xam yaalamu xaayinatul ayun ba maa tuxfi ak li nga yéene maanaam bu fi ak li nga xam te nekku fi li nga yéene ci sa xol te waxoo ko maa tuxfi ba léegi mi ngi koy xam kon loolu su ko ab jullit xamee rek defe naa ne dana rafetal li muy yéene ci xolam ndax ci biir xol sax xëy na am na ci loo ci lu la ci ñëwal loo xam ne mënoo ci dara xaw mu ñëw waaye yow bul jéem a sababu daa ñoo xam dañuy sababu yu mel noonu ñooy toog di sababu yu mel noonu di ko xalaat ñoom ñoo jub bokkut ak li la ñëwal te mënoo ci dara moom loola la suñu borom yëkkatil saxaaba yi ci ginnaaw boo xam ne ci doon nañu ko jàmbat yow ma bis a ngi noonu boo xam ne yow ma bis la boo xam ne tajidu dana fekk kullu nafsin bépp bakkan maa amilat lam jëfoon min xayrin ci lu baax mu fekk ko muxdaran muy lu ñu teewal bis biñ ci borom bi subhanahu wa taala nee na bépp bakkan bu mu mën a doon lam doon jëf ci lu baax ak loola nu mu baaxe ndegam yàlla nangu woon na ko dana ko fekk muxdaran muy lu ñu teewal nga xam ne da lay wóor ne sa lu baax lii yow la baaxal yaa ko moom yoonu kenn nekk yow la baaxal yaa ko moom yoonu kenn nekk kon nag gaaw leen ci baax balaa baax a faat gannaaw bi sa ngi ñëw ci sunu kanam boo xam ne lu waay liggéeyoon da nga ko fa fekk kon su ma kenn ku ne nag góorgóorlu mën faa fekk loo xam ne bi lu koy bégloo la tamit faa fekk lu koy naqari ndax kat soo fekkee lu baax waxuma la dara waaye bu jotee ci téeréem boobu yi nga xam ne ci wetu ni jooram la koy jotee lañ ci bind bu ko xoolee ba gis résultat yi baax du bëgg sax moom dong mu xool téere waaye daan ha umu xaraw kitaabiya mbokk yi gars yi la jàng sa téere bi waay na ñëpp ñëw jàng sa téere bi li ci nekk wiwut ifen
loolu day man li ma ko xamal mooy boo newoon ci école di def examen bis bu yàlla defee maanaam loolu ñu tuddee ay kastu darajaat nga xam ne ci bind matière sangam naa nga ma ci am su fekkee matière yëpp da nga cee am dañ ca doon laaj mu toll nii koo toogal rek da koy daal di wane kastu darajaat da ngay bëgg mu xool ko balaa dem nga ne ko man kat sama góorgóorlu gi nii maanaam matière yëpp maa ngi ci am miya wala sax même fekkee la nga ci am jege na miya itam sañ nga ko ñeme nga ko wane waaye bu fekkee ne ay jéy ak maqbul yooyu nga am da nga koy lem ba mu jeex ci moom boo ko mënee taal fa nga taal lu bëgg kenn gis ana sa kastu darajaat yi nga ne maanaam dox leen leen fekkee ne nag la ca nekk daa baax nit bu toogee yow sax nga ne daa suñu jàngam ren bi moom alhamdulilah kii di maa ngi nii xawma qura kitabiya waaye nag la ko waral mooy inni zanantu anni mulaqin hisabiya loolu moo tax ma at mi dama wóoru woon ne def na ma rek dama wóoroon ne bis bii dana am moo tax maanaam man ma at mi inni zanantu anni mulaqin hisabiya woon yaa ngi xaw sax la hisabiya wóoroon ne man dees na ma xisaab xam nga ki nekk fii ci dina maanaam jàpp ne mbirum ay yomal xam affaire boobu ay fóola rek dañuy wax rek gars dañuy wax rek jëpp ne kenn dana ko réglé kooku moom xam nga ne du at waaye ki am lu ko wóor ne des na ko maanaam réglé kooku mooy góorgóorlu su fekkoon ne da ngay jàngale wala nga yor bureau te mu wóor na ne maanaam bu weer bi dee ki la koy saytuloo dana ñëw taxaw nga lijjanti mbooleem loo fi dugal fa nga ko dugal ak dugal kii bu ne fa mu dugal nangam ak nangam lii fu mu dugal nangam ak nangam kooku ni nga koy rafetal du bokk ci nga xam ne maanaam duñ ko toogal ci benn barab naan ko nangam ak nangam waaye buñ ko joxee ab téeram bi chimaali yi wala mi njëkk wax ma lii de moom bañoon a jot ci ciir yi sax ma jot bañoon a jot ci ciir yi te xam ne ma am sax moom gën a dem yaa laytanii lam uuta kitaabiya maanaam bëgguma woon a xam sax maa xisaabiya wala adri maa xisaabiya maanaam dugaloon ma sawar sama wata ne may xool liste bi di ko lire xam nga liste boo xam ne koy lire matière zéro nga ci am matière zéro ak yëpp zéro yooyu sëñ bi nga demoon def saxoon du saxoon maanaam ñu at ma ñëw ñu ne classe bu njëkk ba fa ngay toogaat moo tax sax maanaam nga di ko jàng mu ne ak a neexoon rek ba ma dee ca dee bu njëkk ga rek affaire yi jeexoon yàlla yi daa kaanat li xaw kon bis penc noonu la ko yàlla doxalee noonu nee naa ku sañoon yenn jafe-jafe du am ku sañoon da ngay wax rek dugg àjjana waaye nii ko suñu borom doxalee itam ko yóbbu jëm ko jàppe noonu rek ñu wax jéem ko sax waaye ko yow jàpp ko noonu lay wax ndax noonu lay amee insha allahu taala dara du ci sax inna allah la yuxlifu l-miiaad dara du ci sax wa ma amilat lam defoon min suu'in ci lu ñaaw tawaddu dana bëgg moom bakkan boobee law anna baynaha bu nekkoon diggante moom bakkan ba wa baynahu ak diggante lu ñaaw loolu amadan ab diir wala ab distance baidan bu sori lool maanaam su fekkee ne day lu ñaaw maanaam du bëgg loola jege ko ci genn wet day bëggoon day maanaam bu sañoon su gisee lim doon def ci lu ñaaw day bëgg digganteem ak loola maanaam ab distance bu sore jaar misaal nit koo xam ne si daa am ko mu jam ñu werante ba xam te wala déewut ñu yóbbu ko hôpital moom bu toogee këram lépp xelam maa ngi naan yàlla mu dee yàlla mu faatu yàlla na dund yàlla mi dara tawul far mu dee kooku bu sañoon néew bi duñ ko jegeele këram di ko indil ba tegal ko naag mi ngi nii nag yaa ko rey bu sañoon dañ koy rob rek sama bañ jaar këram moom diggante moom ñaawteefam yi bu sañoon maanaam ab bàyyi moo fi jaar kenn ku ko tegal ci kanamam naan ko sa mbir maa ngi nii yaa ko rey yaa ko def nii loolu ka misaal la rek waaye seytaane mi la ci doon dugal sax da nga naan yaa laytani wala nu mu ko waxee yaa layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayni fa bi'sa al-qarin sa qarin boobu nga xam ne da nga ànd ak moom muy seytaane nga xam ne loo def joo def moo la ci dugal seytaane mu ko xamoon doole ji ma am defe naa doo ji ma wax sax naan mucc naa ci wala mucc seytaane ko xamoon doole ji ma koo xam ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi ngi julli mu diggoon ko bëgg koo yàqal julleem ba sallallahu alayhi wa sallam xoj ko xojin woo xam ne loraayu seddu lor yi yonent bi maa ngi koy yëg su ma bëggutoo su ma xel daa nekk ci la Suleymaan ñaanoon la rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di loolu tax waaye kon dama ko yeew ci jàkk ji gone yi di ko foyee ku fekk rasulullah di julli nag moom mu am maanaam sama kon ba di la jax-jaxel ma ba nga koy jàpp ci biir julli ga kon ku fekk keneen di julli maanaam
daa bi rawatina xam nga seetlu ngeen lennam nit sa mën na laa bàyyi ngay teewlu feneen de waaye bis boo ne allahu akbar moom mars allahu akbar foo ko waxee mars lu ne mën na ko muñ ba mu def ay jaamu yàlla te seytaane itam ñi ko gën a itteel du jaagi ne mooy ñu rëy ñi ñoo koy jël koo xam ne ab ponk la bu yàqoon lu bëri yàqu ci fu ne dana la fa jaar xam borom xam-xam bay jéem a waaraatee ba ci wax yi muy wax nii sax da ko ciy jaar ngir mu def ko te yàlla du tax xam da koy def nii rek te loolu la amul benn njëriñ benn njëriñ du ko maanaam du am benn njëriñ soo ndeel buy lakk boppam rek la di leeral feneen day lakk boppam dana lu jaar fu ne kenn ku ne nag xam nga am na benn mbokk bu ma soxla am solo nee na seytaane yàlla wax ji wax ne am noonu la inna seytaane lakum aduwwun bu fekkoon ne daa wax ne am noonu la ci seen alal yi mooy leen seen alal yi de den ko am noonu la ci de da gis nit ñi bu baax a baax wet ko moom danañ góorgóorlu ba foofu moom ñu sax ko affaire alal ji di dellusiwaat ñëw waaye jëmm jaam yàlla yi nga xam ne dajee nekk sunu noonu maa yooyu dañoo itteelul lool su fekkoon da nga di jëndi kayit pour bëgg a tuub ñu ne seytaane kat wàcc ko am noonu la ci sa kayit yooyu kooku da nga ci ñaan sax ba da ngaa def dara maa ngi waaj a lijjanti loo xam ne kat nee nañu waaj faykaay bi sama am noonu ci waaye lii nga xam ne maa ngi waaj jaam yàlla ni ñu dimbale si ñaanal ma seytaane moo mën a dara yëpp dëpp doo ko yow si dimbale moo tax mu ngi ñëw di def li muy def te seytaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam neen day daw ci doomu aadama comme ni deret di dawee loolu yonent bi kañ la ko waxoon keroog ba mu génnee ca li'tikaafu kaayam ba ànd ak seen soxnaam am ku leen seen yonent bi daal leen woo ñu ñëw mën na leen kii fu mu doon ñu ne sa soxna la mu ne baax na mu ngeen def dama wañ rek seytaane di bàyyi ci yéen ay jax-jaxal ngeen naan su laal suñ ko gisee mu taxaw koo xam ne bi ak jigéen la su fay safiya waaw safiya mu ne damaa bañ ngeen di dem seen xel di leen jox naa ne yonent bi daal loolu ngeen bàyyi ko xel léeg-léeg ngay dox fii ci mbedd mi ànd ak sa rakk wala sa mag surtout bu yàlla bala yàlla doo ngay jéem a wax lu nit ñi dégg mën naa am sax moom nekkul multasima mën naa am sax fa ko yàlla teg dëgg-dëgg fa nga bëgg mu tegu fa ngeen ànd ci mbedd mi wala ngay wax muy wax kooku ku fa jaar fene balaa dem nee ko kii kat noo bokk ndey ak baay mbaa noo bokk baay mbaa sama jalbaat la mbaa nanga mag nanga ak bu ko bàyyi buy dem bugg naan sa way ii mbir yi day leen am na gis naa ko tey mu ànd ak koo xam naa te nit ñi ñeme nañ loolu gën a doo sama nag yu mel noonu da leen a neex loolu maa te itam doo ànd ak sa rakk ci oto mbaa ngeen li la ci dagan daa bëri sa rakk ji nga sin bokkal nay bay la ci dagan daa bëri waxtaan ak moom dagan na la ca lépp moo tax yëpp nit ñi dañ ko war a wattandiku maanaam ba nga xam ne setaan du am kii ndax li yaa gis koo xam ne day dem ba am éedéel ci loolu ngay wax naan gisoon naa ko ñu ne ak kookat xanaa du koo fekk moom ko soxna am la suñu yoota dafa waa na ma baale ko ñi xawar ci yu mel noonu loolu dañoo ne alladina yuhibbuna an tashia al fahisha fi alladina amanu lahum adabun alim am ñu ko bëgg a bëgg maa ñawtit bi maanaam siiw ñëpp xam saa bu toogee yow la mi ñi ko wax mooy xanaa li ak waa ji def xanaa yëgu ko bu fekkee ne xamoo ko mu wax ñoo xam noonu bu jàllee jëw jàllat kenn ba kera affaire bi di mu jaradul mahabba maanaam bëgg yi nga ko bëgg noonu rek doonte siiwaloo ko xam ne da nga koo bëgg rek loolu maanaam mbugal nga ci jëlee àddina ak àllaaxira waliyasu billahi taala kon law anna baynaha wa baynahu amadan baida wa yuhadirukum allahu nafsa ñaari yoon wax moytu leen ngay gis dana fett li gone yi yéen a ngi daq ko wér rek waaye moytu leen lii def na fi démb bër ci démb nangam ak nangam ngeen ko dégg di mu jaay de seen mbokk ni mu ko fi def de bu ngeen ko xamoon da ngeen ko ngeen ko watsi loolu la soxay boo xam ne aw nii dem de bu ngeen xamoon yéen day ñu ne ñàkk jom waaye lañ def luut démboo jaay dong ba maa xaw luutin minkum bi ba'id démboo jaay lañ leen ci duma ba maa xaw luutin minkum bi ba'id moo tax suñu xëyti ci Adwaa'ul Bayaan mu wax lu am solo nee na xiyaas mi ni jàngale alquran bu yàgg la ko jàngale xiyaas mooy lan da ngay am sa aslu am sa faraw am xukumul asli door a xool al illa al jaamia baynahuma masalan damaa bëgg a xam am xooñ bi luy ab àtte wala damaa bëgg a xam beer mii nuy naan léegi te xam nga sàngara la alquran ay alhamdulilah ma bëgg xam ba xam beer daga na wala dëgg kon day mel ne damay bind fii ci sama kaw moo wax ne léegi am naa benn aslu bi mooy sàngara mooy jofaan moom xam naa ne daa aram léegi am naa fi ab faro boo xam ne bii mooy jëmmi beer ci boppam
ab bànqaas la boo xam ne xamaguma ab àtteem ci moom xam naa ab àtteem xamru moom xam naa àtteem mooy dafa araam léegi nag ma bëgg a xam ba xam jëmmi faro bi ci bopp danaa ko mën a yéegal fii am nit pour ñu bokk ab àtte ñoom ñaar ñëpp bokk araam wala déet kon damay xool ba xam léegi day aaja ma amaat beneen affaire bu ñuy wax xukmul asli maanaam cosaan bii nii day aaja nga xam lan mooy ab àtte soo laajee bañ ne la ab àtteem kan mooy alxurma dafa araam kon tubaab léegi da ngay laaj maanaam illatu tahrim maanaam lan moo tax mu araamal kon bu ngeen xoolee am naa benn aslu am naa ñaar muy faraw am naa ñett muy xukmul asli am naa illatu tahrim muy ñeent yooyu mooy sarti maanaam xiyaas su ko defee bu ma xamee ne illa bi tax ñu araamal ko mooy lan mooy iskaar mooy day mandale maanaam mandal gi nekk ci biir xamru bi moo tax ñu araamal kon suba dama koy xool ci biir faraw bii nii ci beer bi ba xam mi ngi jëm leen su ma ko ci fekkee rek jeex na xalaat dugg na ci biir lii nii suñ xëyitee mi ngi wax ci adwaawul bayaan nee na lii alquran ko njëkk a jàngale maanaam yi ñeent sart yëpp bayee bismillah maa ngi fa waaw mu ne inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila firawna rasulan fa asa firawnu rasula fa axadnaahu axdan wabilan ñeent saa teewlu naa yëpp nañ jaayoo ñun yàlla arsalna ilaykum rasula yebal nañ ci yéen waa Makka ndaw kon ndaw loolu ndax ndaw jiitu woon na ko am na est-ce que amoon na yeneen xeet yoo xam ne yebaloon naa ci ñoom ndaw defe naa waaw la ñuy wax jaa ngi ne maanaam Quraysh lañ njëkk a yebal ci ñoom ay ndaw kon am na ñu yebaloon ci ñoom ay ndaw moo tax mu ne kama arsalna ila firawna rasulan kon ñam yebaloon ci firawna ñoom ñooy aslu ñooñ ay aslu lañ ñooy cosaan ci ñooy tolloo ak fi may misaale fii alhamdu ñoom aslu lañ ñii ñu mujj yebal ci ñoom yéen bi alayhi salaatu salaam luñ doon faru bànqaas lañ nga xool maanaa lan moo nekk atteb aslu ba mooy ña yàlla yebaloon ci ñoom maanaam Firawna ba yàlla yebalee ci moom ndaw loolu mooy aslu bi xam lan mooy xukk moom mooy fa axadnaahu axdan wa biila ba nga xamee ne topp ñu ka yàlla yebaloon ci ñoom suñu borom da leen a duma loolu mooy atte ba mu atte ci ñoom kooku mooy xukmul asli nga laaj nag ban illa moo tax ñu atte ci ñoom loolu borom it nee na fa afa firawnu ar-rasul firawnu ci bopp moom mooy yonente boobee isyaan googee mooy illa bi tax ñu duma leen kon loolu liñ ci dégg kon yéen waa Màkka bu ngeen fi dof-dofloo ba illa boobee nga xam ne ca lañ alage woon ñoo ñëwee dal leen muy ñeen mooy yonente bi rek kon atte bi dina ñëwaat ci seen boobu ba axadna axdaro bii la kooku defe naa ñëw na ci alquran yeneen yoo xam ne ci noonu la ñëwee maanaam suñu borom ni muy junjee ci biir alquran wallahu borom bi subhanahu wa taala raufun ku ñeewante la bil ibaadi ci jaam yàlla ku ñeewante jaam ñi la ku yërëm jaam ñi la yàlla jël yërëm yàlla ku yërëm jaam ñi la maanaam ku leen ñeewante Xasanul Basri nee na ñeewante gi mu leen ñeewante sax tax mu wattandiku leen boppam bi moo tax mu ne nu wattandiku ñeewante gi mu ñeewante moo tax mu ne ni ngeen ma wattandiku ni ngeen ma moytu ndax kat nit boo ko yërëmee aw xal nekk fii boo xam ne wala sawara woo xam ne bi daa géem dong waaye fayut muy bëree ca pegg ba soo ko ñëwantee da nga naan ko wet googu am na sawara fi géem fayut waaye doo ko bàyyi ba mu ne ci tërëx nga naan ko doon naa la ko wax ni ko déedéet kon bokk na ci ak ñeewante mooy wattandikuloo gi mu wattandikuloo bopp noonu la ko Xasanul Basri li nga xam ne dañ daan wax ne maanaam ay waxam daa nuroo kalaamu nubuwa kalaamuhu yushbihu kalaamu nubuwa maanaam ay waxam daa xaw nuroo waxi ay yonent te loolu wax nañ dëgg bu baax boo doon dem ci ay njàngatam da nga ko ci gis bu baax a baax borom bi subhanahu wa taala teg ci benn aaya waaw defe naa junj naa ko léegi wa yuhaddirukum allahu nafsahu ay na gënoon naa leer ginnaaw sax insha allah wallahu raufun bil ibad yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn xeex jullit ñi am ñu jàpp ci yéefar yi am ci benn yéefar bu jigéen bu xool a xool ba yàgg mu gis doomam ci biir ñu jàpp mu jékki rek jug daal di ko doom ja itam jug ñu tafe
mu daal di koy kot comme bàyyi bu gëj a gis doom wala doom ju gëj a gis bàyyi sallallahu alayhi wasallam di ko xool ba yàgg mu ne waaw yéen jullit ñi est-ce que jàpp ngeen ne kii nii dana jël doom yi di ko dugal ci sawara ak nii mu ko tàpp ci dënnam bi nii ci ñeewante ak yërmande ñu ne ko déedéet mu ne yàlla de moo gën a yërëm jaam bi ci waajur wi ni mu yërëmee doom bi suñu borom noonu la gën a yërëmee jaam ñi ci waajur bi kon kooku ku yërëm jaam ñi yàlla ku yërëm jaam ñi la wax na ko lu bëree bëri jaam ko waaye yërmaane jooju kat damay wax toujours ne ñu bëri dañ cee waru da ngay gis ko def aw déli bu mag daan ne la yàlla baax na wala mu ne yàlla bëri yërmaane ak wax dëgg waaye ak ko waxe fu mu wérut xam nga yërmaane yàlla ji dafa am ñu yàlla wax ne ñoom la jege inna rahmatallahi qaribum min al muhsinin yërmaane yàlla suñu borom nee na mi ngi jege ñi def lu rafet ihsan te ihsan mooy al ixlaas alladi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayukum ahsanu amala feneen mu ne wa rahmati wasiat kulla shay fa sa aktubuha lilladina yattaquun wa yutuna zaka walladina bi ayatina yuminun sama yërmaane day daj na lu ne waaye nag maa ngi ko dogalal ñi ma ragal wa wasiat kulla shay fa sa aktubuha lilladina yattaquun wa yutuna zaka ñuy joxe azaka te gëm bis pénc wala ñu gëm suñu aaye baal ma ci bis gëm bis pénc li wax walladina bi ayatina yuminun laa bëgg wax kon yàlla ku ñeewante jaam ñi la waaye jaam yi itam moo war a ñeewante boppam moo war a jéem a yërëm boppam su fekkee ne koo xam ne dañoo xamul nu ñu lay def da ngay xam nooy def bopp yow koo xam ne xamoo nu ñu lay def da ngay xam nooy def su bopp yow borom bi subhanahu wa taala aaya bi mu ci teg defe naa ci la ñu taxaw ab aaya la bu xam ne fii làmb na lu bëree bëri ndax lan ibnu kasir nee na aaya bi xaakimatun ala kulli man iddaa mahabbat allah képp koo xam ne da ngay woote ne da ngaa bëgg yàlla fi mu ne benn jullit boo wax ne ko bëgg nga yàlla mu ne la bëgguma yàlla amul koo ne bëgg nga yàlla mu ne bëgg naa yàlla koo ne bëggoo yàlla mën naa taxaw mu metti ko la nga ko wax loolu suñu borom nag bëgg moo jàngal bëgg yàlla ci boppam koo xam ne da nga koo def ci gan anam nga koy def mu ne képp koo xam ne da ngay woote ne da ngaa bëgg yàlla te jaaroo ci yoon wi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon yàlla rëddal ko jaamam ñi kooku maanaa wooteem boobu muy woote ci ne daa bëgg yàlla waxu ci lu wér fa innahu kaadibun fi daawaahu fi nafsi al amri xatta yattabia shara al muhammadiya féeg demut ba topp sariya bi yonente bi alayhi salatu wasalam ak diine ji bi yàlla indi jaare ci yonente bi alayhi salatu wasalam ci ay waxam bu dee wax na xool la nga xam ne luñ war a wax la te islam jàngale ko rawat na yonente bi alayhi indi ko mu jiima wax loola su demee bay jëf mu seet la yonente sallallahu alayhi wasallam indi muy jëf loola ndax ab julit du palant du ci ay waxam du ci ay jëfam ab julit wërta làmb du ci ay waxam du ci ay jëfam ndax dañoo alxuraan ak ci kanam lu mu xamul na ko laaj nu ma ko war a defee pour maanaam mu bañ a làmbatu maa muy palant parce que borom du nangu jëf joo xam ne yoonalu ko du ko nangu moo tax deme naa démb doon nañ leeral benn aaya boo xam ne suñu borom da jaa wane wa man arada al axirata wa saalaha saayaha ku bëgg àllaaxira da ngay jëfal àllaaxira jëfam àllaaxira daal jëfi boppam joo xam ne moo fa baax mooy jëf joo xam ne yàlla da ko yoona booy jaamu yàlla na nga góorgóorlu ba mu dëppoo sunna bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp loo xam ne da nga am sikki sàkka ci ne sunna la wala du sunna bay ba nga teg ci suuf ndax kat sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis bu wér bépp mbir moo xam ne sunu ndigal nekku ci danañ ko delloowal borom kullu amrin kullu shay'in laysa alayhi amruna wala man amila amalan laa bëgg wax man amila amalan laysa alayhi amruna fa war a képp koo xam ne da ngaa jëf ab jëf te jëf joojee nga jëf sama ndigal nekk ci man yonente bi alayhi salaam maanaam man diglewu ma ko loo ko rafetlu dees na la ko delluwaat la yëwal xeer ndax su fekkoon ne kenn ku ne mën naa dem ak xelam kon du jar yàlla di yónni ay yonent ñàkk gi ñu mën a ñàkk a dem ak suñuy xel léeg-léeg mbir moo xam ne da nga koy rafetlu loolu ci sa xel te fekk maanaam wax dëgg yàlla demewut noonu moo tax Omar ne woon bu fekkoon ne wala Ali kenn la ci ñoom ñaar su fekkoon ne diine dañ koy nat ci am xel kon damay wax ne aw xan ku bàyyi suuf gi ci la masaa ga war a yàqoo waaye bu toll nii ku bàyyi masaa kaw gi ci la yàqu aw sax defe naa xëy na ñun duñ ko am nañu ko jot xam waaye lu mel ne bot la loo xam ne boo ko soloon tey jii te yàlla def nga fekkoon nga jàpp boo doon jàppwaat du jar nga di ko sumi mën ngaa masaa ca kaw rek masaa ca kaw boo ko bàyyee ci toll nii day yàqu te boo bu fekkee da ngaa bàyyi suuf gi du yàqu te bu fekkoon dañoo jëf doo xel rek day mel suuf yi nga xam ne mooy jonjoo ak sowe si
kooku lañ war a wax ne maanaam ku ko bàyyi day yàqu waaye fi kaw gi nga xam ne jotiwut ak dara sobe bi ngay bàyyi mu yàqu maanaam moo tax muy wax ne diine su fekkoon ne dañ ca def ci am xel kon suba aw masa aw sang boo bàyyee kaw ga nga bàyyi suuf gi moo gën a xellu ci maanaam masa nga yàqu kon diine teguut ci am xel lu am solo la suñu borom ab jumtukaay la ko def pour maanaam dégg li yàlla wax waaye defu ko muy loo xam day jiite rek maanaam wax yi topp ci am na ñoo xam ne loo mën a wax lu mu rëy rëy seen xel lañ koy natt su fekkee ne jum na ko li leen xam ne bu jubul maanaam ñu bàyyi ko ci beneen xadis daa wax ne balaa kenn gëm yàlla ngëm gu wér xatta yakuna hawaahu tabaan li ma jiitu bi faw bànnee xam day topp maanaam li ma indi lu metti ci yow itam teewut nga xam ne lii moom mooy li yàlla digle ak yonente kon borom bi nee na in kuntum bu ngeen nekkee wala qul waxal yow yonente bi alayhi salatu wasalaam di wax julli ñu leen in kuntum su ngeen nekkee tuhibbuuna allaha di woote da ngeen a bëgg yàlla fattabi'uuni da ngeen may topp bu ngeen dee woote kenn ku ne naan daa bëgg yàlla waxal julli ñu ne leen bu ñu dee woote dañoo bëgg yàlla nee leen nañ la topp yow suñu la toppee ci seeni jëf ak seeni wax kon day bëgg nañu yàlla loolu loo ci dégg ma ko mu charte bi mooy su fekkee ne topp ñu la ci seeni jëf ak seeni wax kon bëgguñu yàlla bu ngeen ma toppee rek yuhbibkum mooy jawaab bi mooy da leen di daal di bëgg Allah waaye yàlla ci moom da leen di daal bëgg maanaam soo toppee yonente bi ci say wax sallallahu alayhi wa sallam ak ay say jëf suñu borom da lay daal di bëgg descente sa bu la sa borom bëggee jeex xalaas xaw da ngay daal di am ak mucc addina ak àllaxira yàlla nañ ci yàlla defal yuhbibkum Allah yàlla dañ leen bëgg waaye du ca yam wa yaghfir lakum da leen di jéggal dunuubakum seeni bàkkaar yàlla du yam ci bëgg leen waaye da leen di jéggal seeni bàkkaar yépp yu ngeen amoon da leen koy jéggal moo tax Hasanul Basri yi moo doon wax léegi ñu nuróole ay waxam ak waxe ay yonent nee na zaama qawmun annahum yuhibbuna allah fabtalaahum allah bi hadihi al-aya daa am ñu doon wax ne noonu dañoo bëgg yàlla yàlla natt leen gaaya bi ne leen aywa topp leen salaat fan moom laa teg seen kanam ci jaamu yàlla yi ngeen di def su ngeen ko ñoo toppee rek ma bëgg leen jéggal leen seen i bàkkaar mu tekki wallahu gafurun yàlla ku bëri ak njéggal la waaye rahimun yàlla ku yërëm ay jaamam la qul waxal yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne atiu topp leen yéen jullit ñi allah topp leen yàlla wa rasula topp leen yonente bi topp yàlla ak topp yonente bi yooyu mooy topp yi nga xam ne daa war ci ab jullit su fekkee ne du ab yonent topp gañ koy topp mooy bu fekkee ne daa topp yàlla ak ab yonente foofu lañ koy toppee parce que borom doo gis ci alquran moo wax ne topp leen yàlla topp leen yonente bi daal di waxaat ne toppaat leen xanaa mu ataf leen ci comme ni mu ko waxee atiullah wa atiu rasul daal ne wa ulil amri minkum xam da leen ci atafaay waxu ne wa atiu ulil amri minkum xanaa Seydina Abu Bakr ba mu toogee xalifa moo fi njëkk a wutu yonente bi alayhi salatu wasalam xutba bu mu njëkk a jàng dajaa wax ne atiuni ma ataatu allah fiikum déedéet ma topp feeg maa ngi topp yàlla ci seen biir waaye bu ma mooyee yàlla rek bu ma kenn topp fa ida asaytu fala taata li alayhi kenn du wax ne maanaam kii bu mooy yàlla dañ koy topp déedéet su mooy yàlla rek nañ ko bàyyi ñu ngi mel ne ku nu jiite woon dina wan aw yoon ñu dem ba yàgg maanaam mu tàmbalee jàdd rek te noonu amatuñ droit di jàdd waaye dañuy jéem a fas yéene jaar ci yoon ndax kat soo xamee ne yàlla def na xamoo yoon wi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaam rëdd su boobaa mën ngaa ànd ak ku la ko wan mu ànd ak ku la ko wan soo demee ba xamal ko su bopp nag jur ñaan kenn def naa loolu sëriñ bi am na ko junj ne man alima al jamia fal yufariqa wa man bihi jahila fal yurafiqa boo xam li nga war a xam ci sa diine lépp yàlla daa def nga xam ko kooku maanaam fal yufariqa na teqli ko bu ko soob bu ko dee mu teqli ko moom du ko wàññi dara waaye wa man bihi jahila bu ko dee nag fal yurafiqa naan la koo xamoon waaye bu mu jéem a doxal xew nga ànd ak ko xam koo xam ne yaquduhu bil ilmi comme ni nga doon jàngee te xam-xam la koy womat te xam-xam benn gën a jëfal alquran ak sunna kon topp leen yàlla topp leen yonente fa in tawallaw bu ngeen wanee ginnaaw nag xanaa parce que seen loxo nun topp nu yàlla topp nu yonenteem leneen la ñuy topp ah fa inna allah yàlla day moom laa yuhibbu bëggul alkaafiriin ñi nga xam ne ñoo weddi te weddi gi mooy ñi nga xam ne nanguñoo topp yàlla nanguñoo topp ab yonenteem njàngale moo tër wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko doon def ñoom mën nañ koo bàyyi léegi ngir leneen aay bi tiitlu na ndax dafa muy jeexe moo tiitlu ndax daa wane ne ku wute ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kéefar day daal di ñëw fa inna allaha la yuhibbu alkafirin fa in tawallahu fa inna allaha la yuhibbu alkafirin noonu la ko Ibnu Kathir waxee képp koo xam ne meloo nga meloo kéefar suñu borom du la bëgg ak doonte yeeg yaa ngi woote ne da ngaa bëgg yàlla ak di ko jéem a jegeñ lu fekk faw da ngaa topp yonent bi alayhi salaatu salaam moom mi nga xam ne moom la yàlla yónni woon ci doomu aadama yëpp di jinne ak doom ak jinne ak ins kon topp leen yàlla topp leen yonent bi fa in tawallaw bu ngeen wanee ginnaaw nag xanaa parce que seen loxo nun topp nu yàlla topp nu yonenteem leneen la ñuy topp ah fa inna allah yàlla day moom laa yuhibbu bëggul alkaafiriin ñi nga xam ne ñoo weddi te weddi gi mooy ñi nga xam ne nanguñoo topp yàlla nanguñoo topp ab yonenteem
ci borom bi subhanahu wa taala ci aay yu bëri day wax ne bu ngeen ko toppee gindee wa in tuti'uhu tahtadu di wax ne ku ko topp maanaam ëllëg yawmal qiyaam da ngay texe bu rëy rek ma yuti illaha wa rasul faqad faaza fawzan aziman di wax waa sawara nañ fay réccoo di wax naan yaa laytana ataana allah wa ataana rasula di wax ne noonu danoo toppoon suñuy sang ak nit ñi gën a doon ay kilifa ci ñun ñu réeral inna ataana faadatana wa kubaraana fa adalluna sabila kon nag yow yàlla boo nu duma tey benn duma leen fukk rabbana aatihim di'fayni min al-'adab wa la'anhum la'nan kabira loolu fa la ñu mujj wa qaala wa yawma ya'addu az-zalimu ala yadayhi bis dana ñëw nit ab tooñkat matt ay baaraam wi tax ko ne yaa laytani ittaxadtu ma'a rasuli sabila aka neexoon ma àndoon ak yonente bi aw yoon wuñ jaar yaa laytani lam attaxid fulanan xalila aka neexoon diw sàngam alxuraan na gis nga ni mu ñëwee maanaam dafa tënkiir dafa nakiiraal la fulaan jooju ku ne mën na ko doon aka neexoon jàppi mu diw mu di sama xarit laqad adallani an dikri ba'da idh jaani alxuraan ba ma ñëwalee ba ma sunna ñëwalee moo ma réeral ba xaw ma ko moo ma sànq ba xaw ma ko qad adallani an dikri ba'da idh jaani maanaam suñu borom buy nekk li ëllëg xam xuloo bay am ci biir sawara xuloo bay am ci diggante maanaam ñi nga xam dañ leen a noote woon ña leen noote woon seen diggante léeg-léeg ñu naan leen maanaam yéen a taxoon gëmunu yéen a nu gàllankoor ba gëmunu ñu naan leen déet anahnu sadatnaakum anil anahnu sadatnaakum anil huda ba'da idh jaakum nun noo leen gàllankoor nag ci njub yéen njub gi leeroon nañ ci fee bët ba'da idh jaakum bal kuntum mujrimin ñu kay tooñ kenn ngeen ñu ne déet bal makru layli wan naar yéen a doon wutal ay pexe seeni pexe yéen a doon lal seeni pexe ci guddi ak ci bëccëg di nu digal istamuruna an nakfura yéen a doon digal nu weddi yàlla yéen a doon digal nuy wutal yàlla ay nen yéen a ko doon digal wa naj'ala lahu andaada kon loolu balaa julit di sàggan ba loolu di ko dal ëllëg yawmal qiyaama war naa góorgóorlu bay xeeñtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem ay jëfam ak ci mbooleem ay waxam ndax foofu fi la ñu rawantee yàlla nañ ci yàlla tawfiq rek wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam